أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس اللعين بسم الله الرحمن الرحيم بركة شيخ الخديم mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñuy dellu di waxati jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di nuyu bu baax ak a siyaara mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teewee jataay bii, waaye lu ko jiitu rek ñu di leen ndokkeel di leen sargal ci weeru màgg wu am solo wi ñu nekk di sëhru ramadan al mubarak. di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mbooleem luñ ci jaamu yàlla nu ko yàlla nangul, su ko nangoo itam mu fulal nu ko. di nuyu bu baax di siyaara kilifa jataay bi di sëriñ Mahmadan Mbàkke moom sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke Gaynde Fatma, waaye ànd ak mbokkam soxna Astu Mbàkke. noo ngi leen di siyaara bu baax a baax di leen dalal jàmm ci jataay bi, waaye di siyaara bu baax mboolem section yi nga xam ne teew nañ ci bis bi lëkkaloo ak banqaasu wilaaya. ki ci jiitu rek di section Dakar Serigne Gàdd Sall teewal leen fi, ñu di ko nuyu bu baax di ko siyaara. di kenn ci fédération wilaaya bi, waaye noonu la di nuyoo itam waa section bu Kaolack di leen siyaara bu baax ñoom it ci seeni yegsi ci jotaay bi, rawatina section bu Taïf ak section bu Thiès ñoom ñëpp teew nañ fi. di nuyu nag bu baax Serigne Mouhamadou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mboolem section Diourbel, te mboolem section yi fi teew yëpp ñëw fekk si ko mu dalal leen. ñu di ko siyaara di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool, yàggal taxawaayam. waaye di nuyu kilifa ak barab bii di Serigne Cheikh Mbacke Diouf, xalifa sunu maam Mbacke Diouf mi nga xam ne moo waral tey jataay bii. moom it di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool, yàggal taxawaayam ak mbooleem njabootu kër gi. di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal maamam Serigne Mbacke Diouf. ñuy ñaan yéene jim ci am sunu borom defal ko tawfeexu mu jëf ci lu kawe njortam, te ànd ko ak mbooleem njabootu kër gi ak taalibe yi. su ko defee soxna maam Faati Kanji Mbàkke moom it maam Ngañ Mbàkke sotub Sëriñ Basiiru Mbàkke moom it teew na ci jataay bi. su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu wi rek tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane te mooy fàttaliku sunu maam jooju di Serigne Mbacke Diouf. ki ñu koy amalal di Serigne Mbacke Fall Ngiig. mu mel ne waxtu wi daaw moo ngi fi woon di ñu ko defal, sunu borom dogal ren jiit mu toogaat ci sunu kanam di ñu ko defal. yàlla ni yàgg àndee jataay bi, sunu borom yàggal la fi te yaatal sa xam-xam lool, dafa la taw feexuk liggéey bu am solo bi ngay liggéey ci yoon wi sunu borom nangu ko te dafa la lépp muy ay xéewal. mu ànd ak mbokkam Serigne Abibou Dia moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara. su ko defee lu jiitu ñuy tàbbi ci liggéey bi rek dañuy jox al oustaz Serigne Moustapha Mbacke Diouf mu dalal bu baax Serigne Moustapha mii di ñu defal jataay bi. bu ko defee mu ubbil ko tomb bi. bu Serigne Moustapha Mouhamed Mbacke ki leen fi teewal di Serigne Ibrahima Thiam ñu di ko siyaar bu baax a baax. kon Serigne Moustapha Mbacke Diouf kàddu gaa ngoog. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. aska salawaatillaahi wa salaamihi ala rasuuli rahmati wal hudaa
سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى آثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين والوفاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ñoo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Mouhamadan di suñu doomu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, ñaan yàlla mu fayal ñu ko. di nuyu xalifa bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Diouf, di nuyu njaboot gépp ak bokk yépp. ni ko Serigne ji bi waxee, daa waxtu wi ñu ngi jataayoo nag Serigne Mbacké Fall di set ci Serigne Mayoro Fall Sénéba di borom Ngig Fall ca ay jamonoom. ñu koy ziara bu baax di ko dalal ci këram, kër gi nga xam ne kenn ëppalewu ko fi, ndax maamam jooje fale Serigne Dame Diouf mi wajuru sëñ Mbacké Diouf fale gisante ak Cheikhul Khadim ba suñu borom dogal ci lii tey. kon sëñ Mbacké ñu ngi lay nuyu bu baax. Serigne Mbacké nag doomu soxna la, ñu waajal ko waajtaay yépp. mu jàng alquran, jaar ci école yi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yi, waaye wéelam njàngam ci làkku tubaab ba nii muy jàngalee ci jataay yu mel nii noonu la koy jàngalee ci weneen wàll, ndax ab jàngalekat la ci école publique yi. kon nag Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma loolu la doon produire, loolu rek la bëggoon, muy koo xam ne dañ koy mën a jëriñoo ci wàll yëpp. kon yal na yàlla fecc làmmiñ wi, yaatal dënd mi ba mu mën ñoo jëriñ. kon bu ko defee ñu jox ko kàddu gi mu waxtaan ak ñun ci dund gu barkeel googee nga xam ne ku tedd ka amoon na ko, muy Serigne Mbacké Diouf rahmatullah alayhi wa radianu. sëñ Mbacké nag yow la ñuy déglu ci tàmbali bi ak jeexantal bi yëpp incha allah. zawi ridwaani wa tamkiin. bokki jullit yi fi daje yëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen ziyaara bu ñu tibbee ci suñu xol, te di leen cantu diine. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak mboole njaboot Cheikhul Khadim. waaye di nuyu ak ziar kilifa jataay bi Serigne Mahmadan Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, di ñaan suñu borom dolli wéram ak kattanam ba mu yàgg teewal kilifaam yu baax yi ci jataay yi. noonu la ñuy ziaree soxna Assou Mbacké, waaye di ziar itam soxna Maam Ngañ Mbacké ak mboolem sëti Serigne Touba yi fi teew. waaye di yëkkati am nuyu ak ziar ci al xalifa Serigne Cheikh Mbacké Diouf moom Serigne Abdoul Khoudous Diouf moom Serigne Mbacké Diouf moom mi nga xam ni moo toogee jataayub Serigne Mbacké Diouf. ñi ngi jël nuyoo bi jëm ci njaboot Serigne Mbacké Diouf gépp di ko teg ci loxoom mu jottali ñu ko mboolem ay rakkam ak mboolem waajur yi bàyyiwuñ ak mboolem taalibe bi aju ci kër gi. waaye di ziyaare bu baax kilifa yi ñu fi fekk yépp ci jataay bi, mboolem sëti mag ñi fi teew ak mboolem dawaayir yi fi teew. daayira yépp gis nañ leen, ñi ngi leen di nuyu seeni jëwriñ bu baax a baax. ngir njëkkante waxtu wi rek ñi ngi nuyu bu baax ak ziyaar Serigne Jibi mi nga xam ni moo ubbi jataay bi, di ko sant bu baax ci leeral yi. waaye itam di nuyu ak ziyaar sunu soppe
al oustaz Serigne Moustapha Diouf wax dëgg yàlla muxaddima bi mu def daanaka mënoon naa wéyal def waxtaan wi borom xam-xam la ko woyof la ab gëstukat la li mu wax ci ñun ci moom rek la nekk sëñ Moustapha di bërki dem rek ñi ngi déggante macha allah waaye tam ñi ngi ànd ak jóge Touba ci jataay bi sunu kilifa gi di suñu mbokk di Serigne Abibou Dia moom Serigne Cheikh Dia di sëtu Serigne Mor Dia Layaabe bokk ci njabootu Serigne Abdou Dia ak njabootu Serigne Mor Dia Layaabe moom lañu àndal teew ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar ndax daayira bi dajale sëti seexi Serigne Touba yi te Serigne Cheikh Mbacke Diouf mii di ca jëwriñ Serigne Abibou Dia mii moo jiite administration bi moo tax mu teewal fi waa daayira Touba li Abdil Mouridine Sadikhin yëpp waaye di beral am nuyoo itam suñu wóllare Serigne Mbacke Diouf moom Serigne Tedd ak Serigne Khadim Diouf ak Serigne Cheikh Diouf xalifaam Serigne Dame Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziar am naa ngir njëkkante waxtu bi rek damay njëkk a dogal ngànt ci baat bi ndax wax naa ko sëñ Mbacke Diouf barki dem wax naa ko sëñ Moustapha mii bi may jokkoo ñoom ne leen ni ngeen wut ku ma secondé ngir bu ma amee ngànt ci wax ji mu wutuñu ngir waxtaan wi bañ a échec ndax daf ñoo dikkal keroog alxamis booba ñi ngi jàngale ci classe bi jékki-jékki rek baat bi mel ne lu xaw a dee ku ne xam na ni jàngal ay xale moom daanaka wax jooju ngay wax da ciy feeñ moo waraloon ñu jàppoon ni sax waxtaan wi moom danañ ci xaw a tële donte nag des na waaye sëñ Cheikh mais bañ ci jokkoo mu ni ñëwal rek ñaan ci barkib sëñ Mbacke mu sàmmal ñu baat bi ba waxtaan wi mën a àgg waaye li ñu mën a gus néew sax waxtu wi dem mënuñu ko woon kon ñi ngi dogal ngànt bu baax ci kàddu gi ni mu ñàkkee leer ak ñàkk fasaaxa te xam ni xëy na tawat yu ñu dab la ci fan yi rek ñi ngi ci jéggalu bu baax a baax a baax di ñaan ngeen ñaan yàlla saafara kon mbokk yi ci diirub 30 minutes ñu bëgg a tënk dund kenn ci man ñi àndoon ak sëriñ bi jàmbaari lislaam ja borom tur bu siiw wa Serigne Mbacke Diouf radiyallahu taala anhu waxtaane Serigne Mbacke Diouf nag mooy waxtaane Serigne bi te wa inda zikru salihin tanzilu rahma fépp ñu waxtaanee gaa yu baax yi yiwu suñ borom ak yërmanam day wàcc foofu te suñ borom it moo ñu ko digal fa zakkir fa inna zikra tanfa'u mu'minin Serigne Mbacke Diouf nag waxtaane ko dana yomb ci ak wet dana jafe ci ak wet ndax jafe gi mooy mag moo xam ni dafa yenu ab yenam te fekkewoo ba muy yenu te sutoo ko ba mën a xam ne ca ndab la kooko waxtaane ko du yomb waaye nag dana yomb ci ak wet mooy ñoom lépp luñ mësaa jëf yàlla rek a tax ñu daan ko jëf te képp koy def te yàlla tax yàlla moo fiy saxal sa mboor moo fiy bàyyi say jeexit faaw nit ñi gëstu ko xam la sayyiduna Aboubacar Siddiq waxoon ne inna diinana mabniyun ala naqli laa ala munasabati naqli sunu diine dañ koo teg ci toxalante waaye teguñu ko ci am xel kon lépp luñ ci indi rek fu wér lañ ko jële ci mag mu jamonanteel wala ñu bind ci moom ci li ñuy jële li ñuy waxtaan ci moom nit na bala nga ko waxtaanee faaw nga taarixal ko ci cosaan Serigne Mbacke Diouf radiyallahu anhu yàlla may na ko tahaaratul mawlid wa saraful nasab yàlla may na ko askan bu baax ak judd bu rafet muy askan yu ràññi ko ci alxuraan ak xam-xam ak dunde seenu ñàq mu feeñ ci diggante ñaari way juróomu góor di Serigne Dame Diouf way juróomu jigéen di Soxna Astu Jaw waxtu yi moo xam waaye ku ci ne mën nga koo topp ba mu am silsila bu leer ci askan wu sell nga xam ni boo toppee maami Serigne Dame Diouf yi ci Sénégal dañoo bokkoon ci ñi nga xam ni jamono ya ak caddo di xew booba ñoom ay kilifa lañu woon dañoo yilifoon ay tund yilif ay baat kazalika ci way juróomu jigéen waaye loolu lépp nag Serigne Dame mii waa juróom
daa wan gannaaw loola muy palug àdduna dëgmal boroomam subhanahu wa taala loola di ko wommat mu jàng alquran ci keppaaram jàng keppaaru waajuram jàng fa xam-xam waaye mu xam ni la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne utlubul ilma walaw bi siini sàkku leen xam-xam donte da ngeen dox ba Chine ku ne xam ne boobu Makka ak Chine sore na loolu waaye da ko doon misaal loolu moo waral Serigne Dame Diouf rañaan dugg goxi njàmbur yi baag si dëkk bu ñuy wax Ngiig Fall foofee ca Ngiig Fall fa la doon jànge ca ku ñuy wax Serigne Mayoro Fall Serigne Mayoro Fall ma ko doon jàngal nag maamam moo sanc Ngiig kon Ngiig dëkk bu yàgg la ndax ka doon jàngal Serigne Dame Diouf maamam moo sanc Ngiig Fall ñu koy wax Serigne Mayoro Fall moom la tudd Serigne Mayoro Fall Mbàkke bi moomee sanc Ngiig Fall nga xam ni ab sëtëm moo jàngal Serigne Dame Diouf Serigne Mayoro Fall moomee moo tawloo soxna Binta Fall soxna Binta Fall moo jur Tafsir Matar Binta moo jur soxna Aminta Lo waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine kon foofu ëtt boobee fa la jànge Serigne Mayoro Fall mi ko doon jàngal ñu gën koo xam ci Serigne Mayoro Fall Sénéba ñaan moom daara la yoroon joo xam ni bi muy jàngal Serigne Dame Diouf jàngal na ñeneen kon promotionnaire yi Serigne Dame Diouf muy ñi bokkaloon di jàng suñ ko tuddee danañ xam ni kon Serigne Dame Diouf borom xam-xam la ndax Serigne Bassirou nee na bokkoon na ca ñam fa nekkal ca daara ja Alhaji Maajoor Cissé bu Ndar Serigne Diakha Cissé mi jur sëñ Bassirou Cissé mi nekkoon njaareem fii ci kër Serigne bi Alhaji Malick Sy Serigne Mbacke Bousso Serigne Ñaam Abdourahmane Lo Serigne Mañaw Silla Serigne Mad Lamine Gaye Firdawsi Serigne Bara Fati Bo Serigne Gumba Sall maami Serigne Abbas Sall bu Louga Serigne Kan Kaneen Serigne Makhtar Tagat Sougou rakki Serigne Jéeri Wadaan Sougou Serigne Cheikh Adama Guèye bi njëkk a jaayante suñ ko doon lim du jeex ñooñi ñoo bokkaloon daara Serigne Dame Diouf kon loolu danañ ci dégg ni Serigne Dame Diouf kat borom xam-xam lay doon ndax damaa jëlale xam-xamam waaye ñii mu bokkaloon nekk ci daara ji tey ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ doy na sëkk sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Mbacke Bousso ak Alhaji Malick Sy ñooñu ak Serigne Dame Diouf ñoo bokkoon daara Serigne Dame Diouf nag ba muy jàng foofa ba ci atum 1883 Serigne bu mag bi taxawal yoonu murit ca Mbàkke Kajoor daana rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat woote bu rëy boobee yàlla dogal mag ñi jaayanteeg moom Serigne Cheikh Adama Guèye Serigne Cheikh Ibra Sarr Serigne Massamba Diop Sarr ba niñ koy limee ba ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine ci tënk rek am na ñoo xam ne foofu lañ jaayantee waaye ku ne xam ne ni Serigne bi am at la Mbàkke Kajoor daal di fay jóge at ak tuuti rek la fa am 1884 jàpp 85 mu ñëw Mbàkke Bawol Serigne bi nag bi mu ñëwee Mbàkke Bawol ba ci atum 1886 moom Serigne bu mag bi dafa am tournée bu mu doon def ci Sénégal doon wër réew mi doon seet nit yàlla yi tournée boobu nag njëkkoon na koo def sax lu jiitu muy woote yoon wi at mi Serigne Mbacke Mor Anta Sali wàcceeb liggéey muy mois de décembre 1881 ba mu jàllee Serigne bi war na réew mi dem nañ ci bari ci nit yàlla yi waaye bi ñu demee ba 1886 nag yoon woowee da koo defaat ba muy dem gëléem la war Cheikh Mouhamadul Basir nee na bi Serigne bi war gëléem jubluwu ci dara loolu roy aada yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dañ ci jàng ne mboolem luy sunna rek sunna su yenente bi mas a def rek sëñ Touba def na ko sëñ Touba war na gëléem jóge Mbàkke Bawol wuti Njàmbur 1886 ñëw Ngiig Fall wax nañu bis bi muy ñëw Serigne Mayoro Fall dafa woo Serigne Dame Diouf ak Serigne Moussa Thiam Ngom ne leen génneel leen ma téere yi am naa gan gu jëm si ci man te borom xam-xam la kon kooku it am na lu ko yàlla may ñu génnee téere yépp teg ko ci ëtt bi ci daara ji ab yoor Serigne bu mag bi agsi war gëléem gu weex bi mu agsee ba nuyu Serigne Mayoro Fall ba noppi daal di julli noonu mu ko baaxoo defee ba mu jullee ba sëlbal daal di jël xalimaam
daan ne fa zawran assalaamu aleykum ya abana wa baadahu fa zawran wa tabjilan li shawxin bara kabdi ila mayro ngiigu saafartu min boodi bi baytin yatimin mool seen xalbu boodi. ci tënk rek sëriñ bi mag bi daal di nuyu sëñ Mayoro Fall wan ne ko cofeel ak màggal moo tax mu ñëw yow sama waajur ndax moog waajuram Mamoor Anta Sëriñ ñoo bokkoon daara ci kër Mour Abdoulaye Sey ba mu ko nuyoo nuyu waa daara ja ba noppi am fa ay fan nag tàmbalee waxtaan ak moom wax nañ ni sëñ Mayoro dafa daal di wut ay xéewal ngir ganale sëriñ bi waaye bi xéewal yi noppee sëriñ bi dafa ni bi ñu indee xéewal dafa ni ko nañ ma wutal laaxub daqaar laaxub daqaar boobee soxna suñu wax Maam Saar Géey moo ko togg bi mu wax nañu bi mu koy togg dafa jàpp ba sell lépp lu muy def day wax bisimilah moo tax bi ñu indilee sëriñ bi laax bi fi sëriñ bi nekk sëñ Mayoro bëggul woon jigéen dugg ci biir sëñ Daam Juuf moo jëlee laax ba ca fañ ko doon toggee yann ko ci këll bi andi ko sëriñ Touba sëriñ bi daal di jàpp raxas loxo bi tedd ya dugal ci ñetti baaraamam ya jëfandiku tuuti daal di jañ ndab la sëñ Mayoro Fall sëñ Mayoro daal di jëfandiku moom it daal di jañ ndab la sëñ Daam Juuf sëñ Daam Juuf moo àggale ndab la daal di sotti ndox ca këll ba raxas ko naan ko këppoo këll ba mu naanee ndox ma dafa këppoo këll ba kon moom tàmbali naa barkeelu ci sëriñ bi te moom sëriñ bi sax tàmbali bu ñoo jëflante kon sëñ Daam Juuf waajuru sëriñ Mbàkke Juuf ku yàlla teel a dimbali mu teel a gis sëriñ bi ci tënk rek ngan ga du jar ñu ci yàgg ndax li ñu tax a jug mooy waxtaane sëñ Mbàkke Juuf waaye ngan gu yaatoo yaatu la mboolem masala yoo xam ne lëntoon na sëñ Mayoro Fall da koo laaj sëñ Tuubaa ci gàttal wax nañ ni bi mu ko laajee mu tontu ko laaj yépp sëñ Mayoro dafa jël xalimaam ne sëriñ bi lam tabqa mudilatun ashkalat alay illa wa sarraha lii moo leen lu ma lëntoon te jafe rek leeral nga ma ko bam leer naa ñu sama dënn daat koy wayam yooyee busra lana inna baada suliqat xasara lama atana alhabibu rakibul jamala aani muhammadan yuddi mutaata mawlaul karima li kay yanaala ma amala nga xam ne ci biir way yi xam nañ ni sëñ Tuubaa gëléem la waroon gëléem googee wax nañ ni sëriñ Daam Juuf moo ko doon toppatoo ñetti fan ya fa sëñ Tuubaa am fañ ko yeewoon ca wanag wa sëñ Daam Juuf moo ko doon toppatoo wax nañ itam mooy mujj gis sëriñ bi ci bu ñuy fat bu ñu xëyee itam moo koy njëkk gis ndax li ko waraloon sëñ Mayoro Fall dafa waxoon sëñ Daam Juuf yaay sama doomi xol ndax sëñ Mayoro Fall moom amul woon doom ci ndiggam waaye amoon na doomi xolam muy sëñ Daam Juuf bi yàlla dogalee nag sëñ bi war a tàggoo nag ba war a dem sëñ Daam Juuf dafa rocc ko ñëw ci sëriñ bi ne ko damaa am xememteefu ànd ak yow kon cofeel gi daan nay feeñ sëñ Tuubaa ne ko da ngay déglu sa kilifa mu daal di waxul dara waaye ku ne xam na ni yàlla fekk na ko ci ak bëggam biñ demee ba bis bi mu war a tàggoo sëñ Mayoro Fall daa woo sëñ Daam Juuf mu ñëw mu woo sëñ Moodu Absa Fall mu ñëw doomi magam mu ni sëriñ bu mag bi man kat yàlla mayu ma doom ci sama deret waaye may na ma ay doomi xol Daam Juuf mii maa ko jàngal xam-xam lépp nekk ci moom maa ko ci def sama doom la moo ma yoral sama kër yoral ma sama lépp jébbal naa la ko àdduna àllaaxira Moodu Absa Fall mii sama rakk ko jur dafay teel a jóge moom it maa ko yar jàngal ko jébbal naa la ko Sëriñ Tuubaa ne ko nangul naa la njëbbal gi daal di jël loxoom yi tedd yi teg ko ci seen ñaari bopp ya ñaanal leen daan na ko yaa baanaa damaa bëggoon Daam Juuf mi xaar ma fi su ma wàññi koo danaa fi jaar danaa ko yóbbaale ndekete am na lu sëriñ bi gis lu ak seegul sëñ Mayoro ne nañ ko gunge sëñ bi war ci gëléem nga mbooloo bi topp ci gannaawam mu ne ko ñëpp gunge ba sàkkal waaye bu ñu demee ba sàkkal nag yow Daam Juuf na nga jàll ba paal mbooloo mi dañoo gunge sëñ bu mag bi ba sàkkal diggam ak Ngiig Faal 4 kilomètres la ba ñu àggee sàkkal sëñ Daam Juuf moom daa bij daa topp sëñ bi sant ko ba dëkk bu ñuy wax paal ci dëkk Maam Rawaan Ngom foofu la ko sëñ bi ñaanale ba mu demee ne ko daam xaar ma foofu danaa ko dellusiwaat bi sëriñ bi jàllee Ndar wax nañ ni dem na gànnaar waaye bi ma àggee Ndar rek semaine boobu mu am Ndar ci biir semaine boobu la sëñ Mayoro Fall wàccu liggéey daal di faatu mbooloo bi daje daan ne moom kat dafa joxe woon boppam joxe waale sëñ Daam mii ak sëñ Moodu Absa doomi rakkam kon nag sëriñ bu mag bi fi bàyyi ko nañ leerlu ba xam jàll na am déet sëñ Daam Juuf daal di dem Ndar
wax nañ ni saxaar la dugg dem Ndar fekk Serigne Touba kër maam Askarama wax nañ bi mu agsee Ndar dafa jënd ñaari sondeel bi mu jëndee ñaari sondeel benn bi da koo laxas perkaal bu weex ba mu daj benn bi mu téye ko noonu rek ndax bëggu a wax sëñ bi ne ko sëñ Mayoro Fall wàcc na ab liggéey ndax xabaaru bii nuru naqar bëgg ko àggi sëriñ bi waaye daa ñëw rek nuyu sëriñ bi saafonte moom lu yàgg yëkkati ñaari sondeel yi jox ko bi sëñ bi léegi nangoo sondeel yi ci loxoom daan na ko daam mu ni ko Mbàkke mu ni ko Mayoro Fall nga may tàgge si waaye ndaw yi suñ borom yi jiitu na la fi daam mu ni ko Mbàkke mu ni ko boo demee nañ ko taxawu mu wàññi ko danaa fa jaar daal di yëkkati mboolem lu ñu war a waajale sëñ Mayoro sëñ Tuubaa jox ko sëñ Daam Diouf sëñ Daam Diouf ñëw ñu daal di koy taxaw wax nañ ni góor gu ñu wax sëñ Mor Manta Diop dëkk kër Manta moo ko jullee ñu daal di koy denc bañ ko dencee ba noppi nag sëñ Daam Diouf moo fa toog di recevoir njaal ya ndax moo lam doomi xolam mboolem kilifa yëpp takk nañ jaale si ko ndax ku jàngal sëñ Mbakke Bousso ku jàngal sëñ Daam Abdourahmane Lo jàngal Alhaji Malick Sy jàngal kilifa yu bari sëñ Mañaaw Si la kooku bu wàccee ab liggéey ñëpp danañ ko jaale si waaye wax nañ ni mboolem ko jaal si rek sëriñ Daam Diouf nga jox njaal ma ak sëñ Modou Absafa ndax ñoo ko méngoon mbiram sëñ bu mag bi nag daal di jàll gànnaar am fa ñeenti weer wàññeekuwaat ci même at mi ñëwaat Ndar daal di jaaral Ngiig Fall gileemam googee mu waroon ba mu ñëwee Ndar moom la waraat moom sëriñ bi ndax gileem nga da koo bàyyi woon kër maam Askarma bi mu ñëwee nag la war gileem nga ñëwaat Ngiig bi mu ñëwee ca kër ga daan ne ana Daam Diouf mu nuyoog moom saafonteeg moom sëñ Daam Diouf ànd ak moom ba ca armeel ya mu ñaanal sëñ Mayoro Fall ñaanal ña fa tëdd daal dellusiwaat ci kër gi jàll leen ko daan ne dajale magi Ngiig Fall yépp ne leen moom mii kat daf maa joxoon sëñ Daam Diouf mii ak Modou Absa Fall mii sëñ Daam moom dama ko yóbbaale Modou Absa nag dama ko fi bàyyi mu wéyal njàngale mi lim ci mën a def mu di ko def xam na ni sëñ Mayoro neexut a remplacé fi mu tolloon ci niveau ci xam-xam waaye nag na fi nekk rek lu mu ci man mu def sëriñ bu mag bi daal di jël sëñ Daam Diouf ànd ak moom wax nañ ni biñ génnee Ngiig Fall rek dafa ne ko yéegal ci gëléem gi sëñ Daam ne ko sëñu boobu sëñ Tuubaa ne ko ndigal la rasulullahi kat war na gëléem xaswatu badrin doon ko toogoog sahaaba yi te damaa bëgg lu rasulullahi defoon ma def ko kon la sëñ Basiiru ne roy aada yi rasulullahi ka tax war gëléem waaye roy aada moo tax sëriñ Tuubaa toggoog gëléemam nga sëriñ Mbakke Diouf sëriñ Daam Diouf waajuru sëñ Mbakke Diouf ndax sëriñ Tuubaa dafa roy yenent bi ci lépp ndax yenent bi war na gëléem toggoog Seydina Ali karamallahu wajhahu gëléemam googee la war ba ñëw Mbakke Bawol ñoom ñaar bi mu ñëwee mënu ko yow sam njàng rafet na li waroon ci xam-xam yëpp def nañ ko ci yow kon dama lay àggale ak tarbiya ndax booba fekk na yoonu mu taxaw Serigne Touba kon moo tarbiya sëñ Daam Diouf bi mu ko gërëmee nag ci la ko sampal kër ci la ko sancal kër ca ku ñu wax soxna Asu Jaw la ko dencal mu am ca Serigne Mbakke Diouf mu gane jamono ci atum 1887 ca déwén sa rek 1886 xew-xew yooyu moom la xew waaye ca 87 ba la Serigne Mbakke Diouf gane jamono Serigne Mbakke Diouf Serigne bi moo ko tudde ko boppam tudde ko boppam wax nañ ni Njagurëy dëkk bu ñuy wax Njagurëy ca Njàmbur fa la sëñ Daam Diouf cosaanoo waaye foofa sëñ Tuubaa dafaa yabalaat soxna si mu nekkoon fa ba fa la ganee jamono sëriñ bi tudde ko boppam ñu koy wax Mbakke sëriñ bi moo ko daan wooye Mbakke waaye Ahmadu la mooy aw turam mu daal di koy jébbal sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàngal xam-xam ni mu jàngale njabootu sëriñ bi la ko jàngale xam-xam xam ngeen ni sëriñ bi yàggaatu fi dara ndax 87 88 la sanc Touba 95 ci la génn Touba dem Mbacke Bari bi mu demee Mbacke Bari nag ci la am ñeenti weer daal di dem ci tukkib géej waaye loolu lépp nag Serigne Mbakke Diouf bi matee dal Serigne Daam Abdourahmane Lo moo ko dal muy jàng ci moom Serigne Mbakke Diouf moo ko jàngal alxuraan tàmbale ko jàngum xam-xam ba sëñ bi jógee ci géej gi 1902 mois de novembre ñëw Daarul Manaan jóge Daarul Manaan dem gànnaar bi mu demee gànnaar nag sëñ Daam Diouf jàpp aw yoon ngir ziyaare ji ku baax gi ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni mbooleem ñi ma fekk si gànnaar seen fajug aajo ci dox gi ñuy dox ba ñëw rek ci laa ko def même bu ma leen deful loolu dara liggéeyloo ma leen dara dox gi ñuy dox ba fekk si ma fi rek ci laay faje seen aajo moo tax sëriñ Daam Diouf ànd ak sëriñ Mbakke Diouf ànd ak waajuramu jigéen
ak rakkam daal di dem gànnaar. wax nañu bis bi muy ñëw xumaat 1904 sëriñ bu mag bi ci boppam dafa génn woo sëriñ Cheikh Khary Dieng. sëriñ Cheikh Khary Dieng nijaay la ci Cheikh Mouhamadul Bachir. sëriñ Cheikh Diop la sant, soxna Khary Dieng mooy waajuram. sëriñ bi ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko séntul leen ma ndaw yi bàyyi koo Sénégal, ndax ndaw yooyu yi ñëw jëm si ci man am na ci koo xam ne darajay Seydina Omar la àndaale te mi ngi jëm si ci man. ndaw yooyu jëm si ci man am na ca ndaw loo xam ne darajay Seydina Omar la àndaale ci man. wax nañ ni sëriñ Cheikh Khary Dieng dafa génn ànd ak mbooloo di leen gàttandoo. wax nañ ni ñu leen séntu ba seen leen ñu kar leen bi jënte leen and leen ci sëriñ bi fekk sëñ Daam Diouf la ak soxna Su Jaw ak sëriñ Mbacke Diouf ak rakkam. bi ñu agsee bi ñu nuyoog sëriñ bi ci xayma bi ba saafanteeg moom ba noppi sëriñ Tuubaa dafa jël loxoom teg ko ci boppam sëñ Mbacke Diouf ne ko daam mu ne ko Mbacke mu ne ko sa doom jiide yi muy Mbacke mii dafa àndaale dara yi Seydina Omar, moo tax moom duñ ko defloo dara ndax Seydina Omar kat mbedd moom mës a dugg saytaane génn moom mbedd daana ko na nga xam ni saytaane noppi na ci moom. kon sëñ Mbacke Diouf ku yàlla teel a dimbali la, saytaane mënul ko dara, moo tax sëñ bi taxoon moom, ndax sëñ bi mënta taxoon nit koo xam ne day am jëfi saytaane. foofee ca gànnaar nag sëñ Tuubaa dañ fa téye ab diir moo koy juróom. wax nañ ni jox na ko fa xasida bu ñuy wax jaalibatul maraaxib, jox na ko fa xasida bu ñuy wax yaa rabbana habli, loolu xasida ga tàmbalee damaa fàtte damaa teewlootul bopp xasida ga, waaye ñaari xasida yooyu la ko sëriñ bi jox. ba mu ko joxee jaalibatul maraaxib daf ne ko wax na ko coow lu bare bari daani ko xasida gii fii nga koy jële ci gànnaar ba ca réew ma armeer yoo romb ñu jéggal yooyu armeer yoo romb dees na jéggal ñooña. wax nañu sëñ Daam Diouf bi muy ñëw ba agsi mboolem fu mu romb ci ay bàmmeel dafay toog jàng fa xasida ga. bi mu agsee mboolem mag ñi njëkk a jëflanteel dafa yëkkati xasida ga jox leen ko. mag ñooñee nag teel gi nga ko teel a am dem nañ ba koy askanale yeneen mag. man gëstu naa ci ñu ni diw sàngam la ko sëñ bi jox, diw sàngam la ko sëñ bi jox, te fekk demeewul noona. sëñ Daam Diouf la ko sëñ Tuubaa njëkk a jox jaalibatul maraaxib, wax ko ca waxam ju réy joojee ne ko xasida gii ma la jox ba keroog nga yàgg Sénégal foofi romb ci ay barab danañ jégal ñooñ. bi mu ñëwee nag mboolem mag ñi moo lëranteel dafa dem ci ñoom sotti xasida gi jox leen ko. loola moo waral mag ñi teel koo am, loola lu wér wér la. gannaaw bi xam ngeen ni yàggul dara sëñ Tuubaa yabal ko ci sëriñ Sirélo Sannoosi bind ab bataaxal jël ak gaal def ci ay yóbbal yabal ko fa. ndeke booba ci la sëñ Daam ji war a wàcc ab liggéey. loolu xisa bu gudd la duñ ci guddal, waaye ci gàttal rek sëriñ Daam Diouf daa dem Sànna fekk sëriñ Sirélo. ba mu demee Sànna lay xew-xew ngelaw lu bari ñëw ànd ak taw ba, neewoon na ko taw boobu ji bu ñëw mooy ànd ak malaaka mi jël sa ruu, malaaka mi jël si ruu moom ndox mi ñuy ànd. wax nañ ni bi muy sukuraat tànk yi sedd na ba ci dënn bi, waaye ruu gi mënta wàccu liggéey. mu wax ñu ko wër ne leen dafa am téere bu ma sëñ Tuubaa joxoon, sëñ Tuubaa ko bindoon ci loxol boppam joxoon ma ko ma takk ko. téere boobu yi kat mi ngi sama dënn bii. sëñ Tuubaa nag ñëpp dañ ko rus ba ci Asraayil mii rocci ruu yi sax ñemewul sëñ Tuubaa. téere boobu fii dindiw leen ko ruu gi du romb sama dënn bii, fii téere bi tàqalewul sama jëmm ruu gi du mën a tàqale ko man. wax nañ ni téere boobee bañ ko dindee ci sëñ Daam Diouf ci la ruu gi rotee, ci la mën a faatoo. ñu daal di koy jébbal boromam. sëriñ Sirélo taxawu ko. téere boobee jaar na ci sëriñ Mbacke Diouf, téere boobee jaar na ci sëñ Abdou Khoudous Diouf daana ko takk. sama baay nee na ma nuyu na ba tey sëñ Abdou Khoudous Diouf mu wan ko téere bi. yaakaar naa sëriñ Cheikh Mbacke Diouf mii ñëw na fa jamono ya ca gannaaw sëriñ bi ne ko ana téere ba mu am lu mu ko ca wax. loola di baatin boo xam ni sëriñ Touba ko joxoon sëriñ Daam Diouf radiyallahu taala anhu. kon sëriñ Mbacke Diouf ku am waajtaay la, ku yàlla waajal la. damaa jëlale jëfam, waaye jëmmi sëriñ Daam képp lim liggéey ci xam-xam, jëmmi sëriñ Daam lim liggéey ci yoonu murit, loola doy na sëkk ab cër sëriñ Mbacke Diouf. waaye teewul nag bi sëriñ bi jógee gànnaar 1907 ba dem ci yeen Jolof ca ñaari daaroom yooya muy Daaru Xuduus ak Daaru Rahmaan ba ne ko suñ borom yabale njaareem mu ñëw njaareem 1912
1912 boobu nag fekk na Serigne Mbacke Diouf jege ñaar fukki at ay ñaar fukki atam boobu li ko manqué bëriwut Serigne bi nag daal di koy jël nag daal di koy jël ci sëñ Gaaw Abdourahmane Lo sësale ko ci boppam nag sësale ko ci wetam fii ci kër gi. la mu njëkk a def mooy yenn fànni xam-xam yi nga xam ni jotu ko woon a jàng sëñ Tuubaa ko àggaleel ba mu noppee mu ne ko Mbàkke nit kët daa baaxoo boo xamee wàllu yàllaam xam dara ci wàllu adduna daan koy booleeg sëriñ Mor Wacci mu jàngal ko xam-xamu menuisier mu jàngal ko am na ñeneen ñu ko boole wàll ba mu ko koy jàngal. am na bi sëriñ Tuubaa loo ko mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mbàkke sama doom nga loolu sëriñ Tuubaa wax na ko Mbàkke sama doom nga Mbàkke sama doom nga daan na ko Mbàkke danaa la defal lu ndey ak bàyyi mënul doomam danaa la defal lu ndey ak bàyyi mënul ci doom danaa la ko defal moo tax Serigne Mbacke Diouf amoon jagley doon doomi Serigne Touba te loolu danaa ci ñëw ci jagle yi ko Serigne Touba defaloon mu taxaw Serigne bi fii ci kër gi Serigne bi wutaloon ko buntu wutaloon ko waxtu daan wéetal moom waaye nag defoon ko muy lantinooram Serigne Mbacke am lantinoor la woon boo xam ni Serigne bi danaan jaarale ay waxam ci moom te ku ne xam ne loolu yombul ndax damay wax ni Serigne bi ci waxam ci kàddoom man nga cee defaroo waaye man nga cee yàqule bari na ñoo xam ni genn kàddu ci Serigne Touba ci lañ defaroo waaye genn kàddu képp ci lañ yàqule sëñ Mbàkke nag daa déggoon Serigne bi ndax ci misaal sëñ Touba nuyu ni fii nit koo xam ne dafa jógee ci dëkk xam ne yow turam waaye jëru ko jaar Touba nuyu ko da ziare Touba daa di ñëw njaaram nuyu Serigne bi saafonteeg moom sëñ bi ne ko ndax jaar nga Touba mu ne ko waaw Mbàkke jaar naa Touba de mu ne ko nu ma def mu ne ko ma nga fay tàng jër ak bari ak manqué am ndox rek dëkk ba daal ma ngi manqué am ndox ak tàngoor sëñ Touba ne ko dëkk boobu yi ngay wax day ci kanam tuuti dana mel ni ñetti ndar yu ñu këppale booba Ndar mooy capitalu Sénégal sëñ Touba lu ne la am ci lu mu koy misaal mu ne ci kanam tuuti Touba googu dana mel ni ñetti ndar yu ñu këppale kookee ne ko Mbàkke loolu de xanaa ku gàtt fan du ko fekk sëñ Touba ne ko ku gàtt fan du fekkee dara kookee ca weer wala faatu nga xam ne ñàkk sens yëmul foofu la yam kon kooku ñàkk dégg sëriñ bi ci la yàqule waaye am na mag moo xam ni dafa ñëw ci yeen Jolof sëñ Touba ne ko ba muy dem sëñ Touba ne ko dees na fi aajowoo ndawal booy del siwaat def na fi aajowoo baatu ndawal rek la ko wax ndawal muy viande mag moo ne ba mu demee dafa ne sëñ bi def maa cax néew ma jenn ndawal daa ma des na fi aajowoo ndawal rek kon lépp lu ñuy ndawal lu dagan danaa ko wut kooku daa wut ay xar wut bëy wut ganaar wut ay nag wut giléem kanaara ba ci ay gajaanga gi ñu daan def ci cere lépp da ko wut sëf ko lii mu jiital ko wuti Jolof ba mu ñëwee yam ci sëñ Malick Basin si mu nuyoo moom mu ne ko la ma sëñ bi santoon andi naa mu ne ko bu jullee fajar ba noppi dinaa ko ko bu sëñ bi jullee fajar ci jàkka ji sëñ Tuubaa jógee foofa ñëw nuyu ko daal di xool gétt gi fees dell nag yi bari lool ak xar yi ak gëlëm yi ak bëy yi ak ganaar yi sëñ Tuubaa ne ko diw ana noo ko defee lu tax nga demee ko nii nga ko demee ndax sëñ Tuubaa mi ngi fàttali ko li nga koy waxoon baatu ndawal la ko waxoon rek mun nga Mbàkke da nga ne ma woon kat boo fi del siwaat dees na fi aajo woon ndawal taxul ma gan ndawal moo tax ngay wax ma ni kon lépp lu ñuy ndawaloo ci réew mi danaa ko wut yóbbaale ko ndax yàlla mu bokk ca ndawal ga tax ngay wax sëñ Tuubaa ne ko xaaka sa anta saadiqul masduux keroog la ko jox maqaama murid saadiq mag moomee kon kooku dégg sëñ Tuubaa moo tax mu mën a jëfandikoo lool kon dégg sëriñ bi ma des na cee jariñu waaye ma des na cee yàqule sëñ Mbàkke Juuf nag sëriñ Tuubaa da koo dimbali woon mu dégg ko mu dégg sëriñ bi dégg ay kàddoom moo tax sëriñ bi sësale woon ko ci wetam sëriñ bi tam bi mu ko jàngaloo menuisier ba noppi daa fédéré ñaari liggéey yi da koo jàngaloo alxuraan ci sëñ Abdourahmane Lo sëñ daam jàngal ko alxuraan xam-xam sëñ Tuubaa mottali ko njàngam xam-xamam jàngaloo ko métier waaye bis nag sëñ bi daa boole ñaar yëpp sëñ bi da ko mu ne ko Mbàkke damaa bëgg nga bindal ma ab kaamil Mbàkke damaa bëgg nga daajal ma am mbaar Mbàkke damaa bëgg nga rootal ma ay daa Mbàkke damaa bëgg nga daajal ma defukaay téere te tegal ma ko ca mbaar moomee bisimilah sëñ Mbàkke Juuf dem ne ca kaamil ba ba kaamil ba àgg sëñ Mbàkke Jaxate bokk naa ci ña ko doon saytu ba kaamil ba àggee sëñ Mbàkke Juuf dem mbaar am mbaar ci biir kër gi ba mbaar ma àgg mu dem wuti njaq lu sedd guy ndaa root ko
daaj tablier ñëw teg tablier bi jël kaamil bi teg sajaada ci tablier bi teg ci kaamil bi duy ndaali dem wax ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa laa di ne ko wal mag ñëpp ne ko naa leen fekk ca mbaar moomee keroog wax nañ ni mboolem mag ñëpp ñëw nañ ci mbaar mi sëñ Tuubaa daal di génn bi mu ne tëll ne asalaamaaleykum ñu fay ko mu nuyoo ñoom daal di yëkkit kaamil ba teg ci ab bopp digg boppam daal ne xàkk saa wow na lool de Mbàkke kaamil bi wow na lool daan ne mag ñi ku bind kaamil bi mag ñi moom Mbàkke rek lañ mën a tontu ñu ne ko Mbàkke dee ko bind mu ni ku daaj mbaar bi ñu ne ko Mbàkke dee ko daaj mu ni ku root ndaa yi ñu ne ko Mbàkke dee ko root mu ni ku daaj tabalier bi ñu ne ko Mbàkke mu ni ko xàkk saa Mbàkke la waaye Mayoro Fall la Mayoro Fall kat dama ko fekki njiit Fall ba mu demee moo amul yéene ku ma jox amul doomam ju ma jox ndax booba mag la ndax sëñ Mor Anta Sali la maaseel mu yëkkati Daam Juuf jox ma ko Daam Juuf ma yóbbu ko yar ko sampal ko kër ba mu am ci Mbàkke mii kon bu Mbàkke defee lii mel na ne Mayoro Fall la ko def waaye Mbàkke damaa bëgg kaamil bi nga delloo ma ko njàmbur wanal ma ko magi njàmbur ya bañ xam ni la ma Mayoro Fall joxoon yàqu ma ko la ma dénkoon sànku ma ko kon sëñ Tuubaa delloo na waxtu ca ndaala kon loolu sëñ Mbàkke Juuf liggéeyal na ko sëriñ Tuubaa kon mu nekkoon koo xam ni ci tënk rek ndax waxtu wi tuuti ci des ku jegewoon sëriñ bi la sëriñ bi daana wax ak moom lu bare lii danaa ci indi ñetti xisa yoo xam ne sëriñ bi moom la waxal ci mbooloo bi waaye lu jiitu loolu rek damay indi lenn ci jikkoy sëriñ Mbàkke Juuf ndax nit nag buñ koy waxtaanee li ñu war a mën a jari ci moom mooy jikko ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa tagg rasulullahi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatul hasana kon rasulullahi mooy modèle bi mooy référence bi man yuti an rasul faqad ataa Allah wa man yasi llaha wa rasul faqad dalla dalalan mubina rasulullahi boobu nag dafa nekkoon ci kanamu Serigne Touba doon modèle am Serigne Touba copier mboolem jikko ju baax ju nekkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam harfan bi harfin waaye mag ñi ko waroon moo xam Cheikh Adama Gueye la Cheikh Ibra Sarr Njaañ Cheikh Ibrahima Fall Serigne Massamba Diop Sam Serigne Balla Fall Dieng Serigne Darou Assane Ndiaye mag ñu baax ñëpp dañoo copier Serigne Touba moo tax Serigne Mbacke Diouf dafa copier Serigne Touba ci jikkoom joojee te xam ngeen ni jikko nag ci la ñuy gën ci la ñuy tagg nit ndax wa innaka la ala xuluqin azim te Serigne Touba bi muy tagg rasulullahi dafa ni huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra wa mislu xattu lam yura walam yura fi siyami Serigne Touba dañuy rasulullahi moo dàq ci nit ñi waaye ni mu rafetee ci bind moo gën a rafet ñëpp jikko ji rafet joojee nag la sëñ Mbacke Diouf amoon ci sëñ Touba sëñ Mbacke Diouf nag jikkoon ngir ñu xam ko dañuy indi ñaari bayit yoo xam ni mag moo ko way mag moo xam ni dafa dund ak moom jaxasoo moom ba mag moomee tudde na ko doom mag moomee tudde na sëñ doom sëñ Mbacke Diouf moo way lii sëñ Mbacke Diouf dama ci indi ñaari bayit daf ni ko bismillahi rahmaani rahim ki lee di xejju Bamba moo di Mbacke Diouf fu ngeen dajeeti na nga dal di yegg suuf yaru na lool te xol ba leere ni bëccëg ba tax na foo ko fekk aw ma nga ko woon mbokk yi bayit woo buñ ko saraa lépp a ngi ci biir lam njëkk wax na ni ki lee di xejju Bamba kon sëñ Mbacke Diouf liñ ci mën a déggee mooy xejjub sëñ Touba la mbokk yi lan mooy xejj xam ngeen ni xejj mooy ku am sañ-sañ ku ne xam ne ni Seydina Jibril xejjub suñu borom subhanahu wa taala la ku ne xam ne ni rasulullahi xejjub suñu borom la waaye ku ne xam ne ni Serigne Touba xejjub rasulullah ab xejj mooy koo xam ni ka nga wut la muy def ci barab bu fa nekkatul sañ nga koo def te kenn du ne lu tax kum doon may sañ nga koo may kum doon xañ sañ nga koo xañ waaye lu mu doon def itam sañ nga koo def te kenn du ne ko limaasa lu tax nga def lii loola mooy xejj sëñ Mbacke Diouf nag xejjub sëñ Touba la kon ndax borom way wi moo ko seereel ci biir xejj boobu ci la amoon sañ-sañ sëñ Mbacke Diouf seereel la ni jëmmaloon joo xam ne ju nooy la woon ndax lu waral mu nooy dafa ni fu ngeen dajeeti na nga daal di yegg suuf sëñ Mbacke Diouf kon mag ñi war maaloon nañ ko lool ndax li tax ñu war maaloon ko nañoo xam jikkoom ju rafet ndax al birru husnul xuluq jikko ju rafet mooy ak baax tax xam ngeen ni baat boobu ma ko wax daan na yaru na lool mbokk yi lan mooy yaru nañ taxaw ci yaru
sëriñ bi way dafa ne Mbàkke Juuf yaru na lool. Sëriñ Tuubaa nee na yaru mooy yoonu teggiin mooy lan mooy yërëm ndaw ba mel ni baayam ak ndeyam waaye di wekk mag ak nu mu mën a mel koo tollool nga def ne ko ne sa bopp loolu mooy yoonu ëdëb maanaam képp koo xam ne da nga koo féete mag nga yërëm ko képp koo xam ne moo la mag nga warmaal ko ak nu mu mën a mel rek képp koo xam ne da ngeen a tolloo nga def ne ko sa bopp sëñ Mbàkke Juuf noonu la meloon képp koo xam ne sëñ Mbàkke Juuf moo la féete woon ak mag rek kooke daf laa yërëmoon ñeewante la waaye mboolem ñi ko magoon dafa leen joxoon cër waaye ñi maaseeloon jamono dafa leen defoon ni boppam ba tax na sëriñ Mbàkke Juuf dafa amoon ay teggiin moo tax sëriñ bi wane yaru na lool ndax teggiin mooy lépp lu rafet moo ko rafetal ku ko amul day mel ni ko amul ay teggiin moo tax sëriñ Tuubaa ne bul toogaalee ku la mag mukk ci kaw lu nu lor saa soo demee ba mënta ñàkk na nga toog ci suuf moo tax sëriñ Mbàkke Juuf lépp ci ay jataayam ci suuf la ko daan def waaye mu teg ca ne sëriñ Mbàkke Juuf dafa yaru waaye xol ba dafa leer bokk yi suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allahu bi qalbi salim suñ borom nee na ëllëg yamal xiyaam doom baax na de alal baax na de waaye nee na loolu du fa jariñ dara waxin la nag am na alal boo ko dépensé ci yoonu yàlla dana la jariñ doom joo teg ci siraatal mustaqim dana la jariñ waaye suñ borom dafa ne la fa ëpp ak njëg la fa ëpp ak njëg bis pénc mooy xol bu sell sëñ Mbàkke Juuf nag mag ñi nee nañ xol ba daa leeroon ba mel ni bëccëg moom xolam amuloon gàkk-gàkk sëñ Mbàkke amuloon jikko yi doomi soxna amuloon kañaan ku xolam leer la woon te yamal suñ borom moo wax loolu ci alxuraan waaye yéen salaa sam dafa ni alaa inna fil xalbi mudoxat alaa inna fil jasadi mudoxatan isa salahat salahal jasadu kulluhu wa isa fasadat jasadu kulluhu rasulullah nee na am na cër bu nekk ci doomu aadama bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mooy xol sëñ Mbàkke Juuf nag daa amoon xol bu set xol bu leer kon mbokk yi fi may daanalee ki way nee na sëñ Mbàkke Juuf foo ko fekk mu toog aw mag a ko wër mbokk yi ku juddu 1887 nga xam ne ci génération bu mujj bi la te fu mu toog mag ñi wër ko sëñ Mbàkke Juuf fu mu toog mag ñee ko wër lu waral loolu la seen borom ne rasulullahi fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazan xalisal xalbi lan fadoo min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala allah sunu borom dafa ne rasulullahi bu dul woon ak nooy gi nga nooy bu dul woon ak yërëm gi nga leen yërëm ak dal gi nga dal nii nga toogee ñu wër la duñ ko def dañ lay wan gannaaw dëddu la waaye foo toog dañ lay wër yéen di Musaa ñëw ci saa mbooloo day dem fa gën a mujj mu toog fa waaye day mujj dañ koy wër ba day nekkaat ci digg bi loolu xol bu sell ak nooy bu mu nooy ak wàcce bu mu wàccee boppam moo tax rasulullah mel noonu loolu moo waroon sëñ Mbàkke Juuf fu ma sa toog man ñu wër ko di déglu ci moom ay xikma ay xam-xam kon nekkoon na ko fonk alxuraan nekkoon na ko bëgg alxuraan nekkoon na ko mën a jaamu yàlla ci bëccëg yi rawatina guddi yi bokkoon na ci gaa yu baax yi nga xam ni bu guddi masaa jot sëriñ Mbàkke Juuf bokkoon na ci gaa yi nga xam ni bu guddi masaa jot ba lëndëm këriis dañuy jug ci bu gaaw di dundal lëndëm yi jaay lépp lu ay caaxaan jënd ko dee yàlla ak seen borom wàcc seen i lal fàtte adduna fàtte lépp luy caaxaan sëriñ Mbàkke Juuf bokkoon na ci gaa yu baax yi nga xam ni saa yu adduna jugee akub taaram jublu leen ñu dëdd ko jëm ci topp seen borom ñu fàtte adduna ak lépp lu ko lam ba ñuy taxaw guddi yi di wettali ko ay alxuraan yi di wettali ko suñu borom subhanahu wa taala kon nag jëmm jooju lañ doon tënk lenn ci ak dundam waxtaane sëñ Mbàkke Juuf xajul ci ay minute ndax sëñ Modou Moustapha dafa am mag mu baax mu ñëw saabanteeg moom daan ne ko tey jii de damaa yendoog sëñ Mbàkke Juuf sëñ Modou Moustapha ne ko kon de yendoo nga ku baax ki daan ne ko diw mu nu ko Mbàkke Juuf ko yendoo moom sëñ Tuubaa nga yendool loola lu wér a wér la loo xam ne Cheikh Moustapha seere na ko ci moom kon la ko sëñ Tuubaa ne woon Mbàkke maay sa baay te danaa la defal lu ndey ak baay mënul si doom kon Cheikh Moustapha nangoo na ne sëñ Mbàkke Juuf mooy sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moo ko nangoo baayoo te doomi sëñ Tuubaa yëpp dañuy wax ne ñooy sëñ Tuubaa kon Mbàkke Juuf sëñ Tuubaa la yal na yàlla fayal na ko yal na yàlla yokk ay leeram nun waa Ngiig Fall lay xam nañu sëñ Mbàkke Juuf bu baax a baax dëgg la fa la baayam jóge woon nun waa Ngiig Fall lay ñoo ko joxoon sëñ Tuubaa waaye waa Ngiig de war maa woon nañ ko lool sama baay de nee na ma bàyyi Sëriñ Fall Ngiig yaakaar naa ñu bari xam nañ ma nga Tuubaa di ma dégg
ku taxawoon ak waajur sëñ Mahmoudan muy Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma léppam Serigne Cheikh ko defal. nee na ma day bu ma saa ñëw Ngig Fall sëñ Mayoro Fall ma ko tuddee doom di baayam te baayam joxoon ko sëñ Touba danaan toog ci suuf di ko teral di ko warmaal ba tuddee na ko doom. nee na am na bis mu koy daajal am néeg mu xiin lool sëñ Mayoro ne ko sëñ Mbacke asamaan si xiin na de te néeg bi day bu tawee dana gàllankoor mu ne ko déedéet mu ne ko sëñ Mayoro neel fere yi nañ liggéey rek lii kat ku baax ki daana ma ko sant bu ma saa toll fii mu am lu ma wax loolee ma daan wax ne danaa ko jëfandikoo tey wax nañ ni ba ñuy daaj pont bañ mujjee daaj ca néeg ba bañ ko daajee la taw bi sóob ñu fatu ànd ak bagage mu ne ko xàkk sa nga xam ne taw ba yàqul liggéey ba kon yàlla fayal na ko yàlla yokk ay leeram di sant bu baax xalifaam bii di Serigne Cheikh Diouf mii ku dundal ndoolal sëñ Mbacke Diouf la yàlla may ko wér moom day lépp luy yokk sëñ Mbacke Diouf mi ngi koy def sëñ bi bu muy seere la ci mboolem daayira bi dajale seexi sëñ Touba yi moom mii mooy ak administratif bi waaye xam na taxawaay ak yitte ak pëstee boobu Serigne Cheikh Mbacke Diouf mi ci kuréel googee jëmmal na fa lool sëñ Mbacke Diouf te moom day nëbb boppam de di feeñal ay rakkam di feeñal ay waajuram di feeñal ay bokkam kon ñun ñu bokk ci sëñ Mbacke Diouf nañ xam ni am nañ lu jafe ñu xam li ñu am nit nag dana am dara te du ko xam waaye ku sëñ Mbacke Diouf di sa maam sëñ Daam Diouf di sa maam doon yaa gën kenn waaye kenn gënu la war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ Touba ak fas yéene doon taalibu Serigne Touba fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha noo ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ko tàmbalee wax xiina dikr saalihin tanzilu rahma bu ñuy wax ci mag ñi da ngay jàpp ne dañuy tagg wala ñuy far waaye suñu borom moo wax ne faqsusil qasasa nañu nettali jaar-jaar yi luñ ciy jële ngir ñu mën caa jële ay bind yal na yàlla fay la xam naa ne xam nañ ne tawat na waaye suñu borom defal na ko tawfiix ba mu jàllale ko ci ñetti tomb laa koy tënk rek ak xëy na lu ma ci dolliwaat ci biir tënk boobu tomb bu njëkk bi muy Serigne Ndam Diouf bi nga xam ne moo ko meññ kon mën nañ ne bokk na ci ñi njëkk wuyu Cheikhul Khadim bi mu woote bu réy mi ndax yaakaar naa 1886 le Cheikhul Khadim demoon ca Serigne Mayoro Fall Sénégal borom Ndig Fall foofee la Serigne Ndam Diouf jokkoo ci Cheikhul Khadim te loolu da ngay gis ne Mbàkke Kajoor jiitoo na ko kon ñaari at wala ñetti at ci njëkkatat bi ci la bokk di waajuru Cheikhul Khadim wala bokk di waajuru Serigne Mbacke Diouf beneen bi mooy Serigne Ndam Diouf gàddaaye na fii dem Mauritanie fekk na Cheikhul Khadim ca Mauritanie ànd ak njabootam mooy lu jafe ñu bari fekk nañ ko Mauritanie nag waaye takk laxasaay jiital sa njaboot maanaam tëj sa kër daal di gàddaay laxasaay dem fekk Cheikhul Khadim foofee ca Mauritanie kon loolu di cër bu rëy boo xam ne waajuram boobu amoon na ko kilifa it nettali na ma nee na Serigne Dame Diouf am na benn bés mu wax Cheikhul Khadim ne ko dama bëgg luy yokk ak ngëm maa yazidul iman loo xam daal day yokk pas-pas ak ngëm wax nañ ne ab diir mu génne xasida gu tooy daal di koy jox xasida gi nag ci gëstu bi jàpp ñu turul waaye kilifa gi ma ko wax moom ci jataa bi te xam na xasida googu mu ngoo waaw mu ngoo yallaahu habli daimal iman sëñ Mor Dieng wax na ko ak sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Karim ak sëñ Mbacke Fall kon am nay maraaja kon xasida googu sëñ Ndam Diouf bi mu sàkkoo sëriñ bi ci loolu ci la ko bind jox ko kon ku jàng xasida googu rek war nga koo sant kilifa googu yooyu yëpp di ay jagle yoo xam ne waajuram woowu suñu borom subhanahu wa taala jox na ko ñaareel bi tomb bi mooy soxna Astou Diaw mi nga xam ne mooy waajuram mu jigéen wax nañ ne niñ ko waxee léegi bokk na ci ñi fekkoon Serigne Touba ca Xoma ca Mauritanie loolu it di cër bu rëy jigéen
am pas-pas ànd ak borom këram dem di dabu ji ngërëm di dem ci koo xam ne ci résidence la nekk dañu ko téye fa mu nekk pas-pas bu rëy ak bëgg moo leen fa yóbbu. waajuram woowu soxna Astou Diaw wax nañ ne daana defaral Cheikhul Khadim aw ñam ba mu nekkee foofu de am na benn bés mu wax moom Cheikhul Khadim ne soxna Astou Diaw de aw ñamam mënees na koo jëfandikoo ndax turu yàlla ak alxuraan la koy defee ba mu jeex. loolu it di wàccuwaayu rëy boo xam ne yàlla suñu borom jaglewoon na ko waajuram wooye. beneen bi ci topp mooy Serigne Mbacke Diouf muy bu mujj bi moom bokk na ci ay jagleem ni ko sëñ Mbacke waxee moom Serigne Touba moo méngoowoon ak yaram. Serigne Touba moo ko yar moo ko dalal jàng jox ko Serigne Dame Abdourahman Lo mu jàng ba mokkal alxuraan kon bind nangu noonu ne Serigne Mbacke Diouf jàngoon alxuraan ba mokkal ko waaye Serigne Touba moo ko jàngaloo te loolu ku nekk war na koo nangu ci sam xel ak ci sa dégg Serigne Touba ku mu jar faw nga jàng alxuraan moom Cheikhul Khadim moo waxoon ni kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li gayri dikrin qadrusin taalibe bu aju ci man te yaakaar ma del sax ci jàng alxuraan kon mun da yar nit ba pare te jàngut alxuraan mokkal ko te ci la daan yare moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daa bokkoon ci asaalib bokkoon ci wasail bokkoon ci jumtuwaay yi nga xam ne ci la daan yare njaboot gi bu dee gone moom da ko jàng alxuraan ba mokkal mu door koo tàmbali lu mu koy tàmbali. bokk na ca loolee Serigne Mbacke Diouf wax na ko kon ñetti étape yëpp ñetti Serigne Touba boo tuddee étape bu Mbacke Kajoor tudd étape bu géej gi ñetti étape yi ñu ci tegaat mooy gànnaar ca yéen ak dëkk bii ñu nekk tey di Diourbel ñetti étape yëpp Serigne Mbacke Diouf dund na ko ak Cheikhul Khadim fekk na ko Mauritanie mu jafewoon lool ak ay wajuram waaye fekk na ko nekk na ak moom ca yéen Jolof te ca yéen Jolof googu bokkoon ci étape yi gën na tar bokkoon ci étape yi nga xam ne ñoo gën na tar ci Cheikhul Khadim ba mu fay jógee sonn na métti na Cheikh Amadou Moustapha bokkoon na ci ñi doon bind de laaj di demander ngir sëriñ bi ñibbisi ndax nee na coono yi mu toggoot dafa métti étape boobu Serigne Mbacke Diouf nekkoon na fa ak moom bokkoon na ci ñi yéen woon gaal ya ca yéen Jolof di dox ba agsi fii ci kër gu mag moom Serigne Mbacke Diouf nett nañ mag nett la ne te bi mu defee loolu wax nañ ne bokkoon na ci ñi gën a néew ay at waaye Serigne Abdou Khadir Thian ba mu leen boolee ca ñeyanu bi mu agsee Serigne Touba ci ñeenantal ga ci la wax ne kon Serigne Abdou Khadir Thian da leen a boole ci yenn ngir gis nga ñeenanti gi amoon ci moom fekk ñoom ñoo leen njëkk agsi mu ne njëkk agsi gi day lenn la sëñ Mbàkke wax sëñ Touba ne ko ñoom dañoo romb ak guy gu nëpp ñu sàkk ca noonu la ko bàyyi te daan nettalee ñu sàkk ca lañ ca sàkk nag bi def ko ci seeni laxasaay loolu lañ doon xéwloo moo tax ñu gaaw a agsi xool leen mag ñi liñ doon dund jamono yoojee guy gu nëpp nga xam ne ñoom amuñ ñu lu nekk seen poos ñu mën a dem ca marché ba jënd ñooñ ñoo liggéeyal Serigne Touba ñun ñi ñooy faratu ñun ñoo war a góorgóorlu bi mu agsee mu ne kon loolu moo tax ñu raw ñu waaye guddal lool du ñu raw te wax nañ ne bëri na ñoo xam ne yen nañ leen jàppale nañ leen aw nañ leen waaye sëñ Mbacke Diouf yaakaar naa Baye Mor Soxna Diop la ñu wax moo nettali ne moom kenn awu ko ci ab yenam ba ni mu agsee te muy ndaw loolu nag mbirum Serigne Touba la woon moo ko defoon ci moom loolu lépp di ay jagle étape bu mujj bi di étape bii di njaareem kenn waranteetu ko kër gaa ngi nii njaboot gaa ngi nii kon fii la nekkoon ak Serigne Touba ba dogal di ñëw moom Serigne Mbacke Diouf liggéeyal ko liggéey bu rëy nag Serigne Touba jàngaloo ko métier loolu nga wax mu jàngaloo ko métier bi métier mi noppee alxuraan di noppi na métier mi noppi na mu jël ko mu méngoo ab liggéeyam bokk ci ñi ko doon liggéey ci biir kër gi
ci wàllu menuiserie ak ci wàllu yu bare wax nañ ne bokk na ci ñi mujjee liggéeyal Cheikh Khadim bokk na ci muy lim doon liggéeyal soxna yi di liggéey kees ya ba liggéey ba macha allah Serigne Touba day ñëw bu ñëwee ci yow doo ko naan Mbacke Diouf day xam naa ne yaa nga ca waar wa cantuk soxna yi moo may wane ne yaa nga ca kenn ku ne yaa ngi sant kon Serigne Touba gërëmoon na da ko liggéeyal loolu la Serigne Moussa Ka wala Cheikh Mouhamed Diop da ngay di wax naan wa bi fatal fityaani Mbacke Dioufa man lam yakun bi dararin maxuufa kon loolu firndeel na ne ku doon liggéeyal Cheikh Khadim radiyallahu anhu lu am solo lu mu wax fii nag muy bi mu liggéeyee mbaar mi liggéey ab tablier bind kaamil bi rot ndaay mbokki loolu lu am solo la buñ jàpp ne dañuy jàng ba mokkal suñu alxuraan wala suñu xam-xam wala suñu diplôme lem suñu tànk nit ki daa war a jàng diineem loolu ngir xam la ba pare dem liggéey ndax bi Serigne Touba tegee woo mag ñi leçon bind la leen jox ak ñun muy Mbacke Diouf moo liggéey mbaar mi Mbacke Diouf moo rot dab yi Mbacke Diouf moom moo defar tablier bi ñu teg kaamil bi waaye Mbacke Diouf moo bind kaamil bi woo kong bi loolu ab bind la ñun ñëpp nañ ko yóbbaale da ngay jàng waaye nag da ngaa war a am loo métier woo ba ci mën a jëriñ nit ñi te loolu Sëñ Tuubaa mi gën a ñëpp moo ko jàngale woon fii muy jàngale woon métier loolu moom la ñu tuddee formation professionnelle Sëñ Tuubaa ku yéeme woon la kii di tëgg fii kii di wude fii te da daan weccee métier yi kii man lii mën naa nekk ci baax ci aw askanam mu jox ko la ca des kii mu jox ko leen noonu la daan jaawale ngir lan di terbiya di defar di dindi ci ñoom ay jikko yoo xam ne jikko yi safaanoo la ndax loolu la doon ñaan boromam di ko ñaanal taalibe yi wahab lana makarima al axlaaqi ma tahabubi bila siqaaqi yàlla may ñu jikko yu tedd jikko yu rafet te ñu bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo Sëñ Tuubaa ku mu tarbiya doo soxor doo iñaan te da nga baax te soxol dana laab te da nga jàng te da nga nangoo liggéey te da nga am gërëm suñu borom kon sëñ Mbacke Diouf loolu lépp da koo boole woon bu mujj bi mooy ba mu wooloo Serigne Mbacke Diouf ak kenn ci njaboot gi damay bañ ni sëñ Modou Absala di juum bi mu woolee sëñ Mbacke ak kenn ci njaboot gi daf leen wax leen mag ñi ñoom woo leen mu ne leen ñaar ñii muy sëñ Mbacke Diouf ak keneen ka mu ne ñaari gone yii sëñ Abdou Bousso mu ne Mbacke Diouf ak Abdou Bousso seeni wajur ñoo ma njëkk a fekk ca Xomaat ca Gànnaar ca Mauritanie fàttewuma ko dinaa ko fay waaw mu ngoog loolu la wax ñoo ma njëkk a fekk ca soxna yi moom ci soxna yi ñoo ko njëkk a fekk ca Mauritanie te wax na ne fàttewu ko te na ko fay jàpp naa ne mi ngi tàmbali di ko fay Serigne Touba Daraam Touré te njaboot gi la koy fay tudd na seereb Cheikh Moustapha waaye Serigne Abdou Khadir keroog ba sëñ Mbacke Diouf wàcceeb liggéey biñ koy denc wala biñ ko dencee ba noppi wala biñ koy jullee ndax li ëpp foofu la daan seere moom seere na ci moom ne taalibe ngi jëmm ngi joo xam ne ba mu koy xam ba léegi mus da tekki laxasaayam tey la gis mu tekki laxasaayam foo ko seen rek laxasaay gaa nga ca moom kon ak laxasaay du tekke bu feek bokk yi yaa ngi ci kaw suuf yal na yàlla fayal ñu ko yal na yàlla taas ñu ci barkeem 1974 ci weeru koor ci bés bii dellusi ci lañ ko yóbboon ca ngërëmal suñu boroom am na dénkaan ko Sëñ Tuubaa joxoon ne ko téel ma ko ba ma laaj la ko waaye Sëñ Tuubaa noonu lay waxee te ñoom mag ñi ni ñu meloon comme dem na sëriñ bi dem na mu des fi ak bagage mu batale bi mu fi jógee ñu boole koog ndénkaane loolee denc ko ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon loolee kon moom la ñuy boole lépp da ci sant yàlla tey da ci fàttaleku di ñaan ñëpp leer googu ak barke googu yàlla ñu ko yàlla boole. sëñ Mbacke jërëjëf macha allah gëstu bi yaatu na ñoo ngi ñaan yàlla may ñu fekk ak yu bëree bëri asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokki jullit yi fi teew yëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ñi ngi sant yàlla sunu borom di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba bu baax di yëkkati sunu kàddu rek ci ndigal lu bàyyi ko ci kilifa gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Diouf mu jëm ci mbooleem ci jataay bi yépp di ko jiital ci sunu sëriñ sëñ Mouhamadan Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii fi teewal sëñ Abdourahmane Mbacké xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké àndam mbokk ma la soxna Assu moom sëriñ Cheikh ak mbooleem kilifa Mbacké yi fi teew yépp soxna Fatim Mbacké ak njaboot gi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di nuyu mbooleem ñi jotaay bi ñépp sëriñ bi lim na léegi délégation yi fi teew ak section yi fi teew ak kilifa yi fi teew yépp kenn ku nekk ñu ngi lay fekk fi nga ne di la jox wàccuwaay wi la suñu borom jox te di la ko yéene sëriñ si am na ne mi ngi sant yàlla suñu borom ku jaajëfal bu baax jataay tey bii ak nii mu demee jataay bu am solo jataay yu mbégte jataay yu bànneex sëriñ Mahamadan sëriñ Seex nee na si Rahmaan bu ñaanoon rekk mu doy ndax kër gii dey bokkuñu ci ñi nga xame ne bu ñu xewlee te gis ñu kenn ci yéen seen xel lu dal ñun bokkuñ ci ñoonu bayteet daana wax ne sunu taalibe bi dëkk bokku ci amub sëriñ ngénte loo am mu teew loo xew mu teew ñun bokkuñ ci ñooñu ñun sunu taalibe bi yëgal rek ne xew na nañ yëg gi rek soo ñaanee doy nañu sëkk ndax xam nañ ab sëriñ ak taalibe li ci def si diggante bi teew gi ngeen teew ak su ngeen toogoon Tuubaa ñaan amul wuute ci nun ndax xol bi sedd bi rek lañ soxla nee na moo tax coono yi dëkk bi ak coono yi dellu yi mi ngi koy jéggal bu baax te di ko tuub daay di ñaan ci yàlla nag suñu borom mi yor kàttan yàlla na yàlla dolli kàttan dolli fan wi lool ànd ko gu wér ba yéene ji ñu bëgg bi ngeen bëggee liggéeyal seen maam Cheikh Khadim yaa ngeen ko yeggale loolu waxtu nekk ñu ngi koy ñaan ndax kër gii de amuñu fayu Serigne Cheikh Amadou Mbacké Cheikh Moustapha Karim sax lañu tàmbale ba ci Serigne Touba waaye Serigne Cheikh da cee rawati ndax dafa tolloog jamono sunu kilifa yi fi nekkoon mu xamoon sëñ Mbacké Diouf fi mu tolloo ci Serigne Touba mu jox ko cërëm ba lépp loo xam ne ndigal lu mu daan joxe ci njaareem Serigne Mbacké Diouf mooy buntu ba loolu nag bi ngeen ñëwee tàmbali Serigne Mbacké sonaloo Serigne Abdou Fatah ba ci Serigne Abdou Rahman yàqu leen ci dara lépp loo xam ne yittee kër gi la taxaw ngeen ca na nga ca war a taxaw ba mu mat sëkk loolu nag xam nañ ne sunu jëm yi taxul Serigne Touba rek moo tax kon Serigne Touba mi tax te tax lii am yàlla su borom jàpp leen fay leen seenu yiw def ko ak gudd fan ak wér ba yéene jigéen am ngeen yeggale ko ci barke borom Touba Serigne Cheikh nee na xolam sedd na xelam dal na bu baax nee na ngeen ñaana ko it nag ba toogaay bii mu toog wuutu mag ñooña lépp lu mag ña bëggoon yàlla na ko yàlla yeggale ci moom ànd ko ki rakkam ak i taalibeem ak i soppeem loolu rek mooy yéeneem mooy yitteem kon nee na xolam sedd na bu baax a baax mi ngi santit mboolem ñi fi teew ñëpp muy daayira yi muy xarit yi muy soppe yi ak dëkkandoo yi nee na xolam sedd na ndax lépp loo xam ne xew na ci kër gi de ànd ngeen ko ak moom loolu nag yëg na ko te téye na ko te xam ne jëm yàlla rek tax ak Serigne Touba ak borom kër gi di sëñ Mbacké Diouf moo tax kon yàlla fay leen yàlla na jataay bi yàgg lool bis bi bisu ñaan la di fàttaliku ni ko sëñ Mbacké Fall waxee léegi nitu yàlla nit ku baax ku fi dëddu ñuy fàttaliku la jariñu ci moom loolu lu am solo la kon liñ fi dégg ci ay kaddu yàlla na yàlla def ko ci xol yi def ko ci xel yi ñu jëfe ko ndax lépp royukaay la kon sëriñ Mbacké Fall
ngi sëriñ Cheikh naa ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di la wax ne bis bii yaag moom ci yem baax sax nga ëppale ko ci ndax ni nga ko leerale ci fa maam yi tàmbalee ba naga ni lépp di lu rafet lépp di sëriñ Tuubaa lépp di yàlla waaye nag yow nga ñëw wax dëgg yàlla sëriñ gën koo sàmm rafetal diggante bi taaral ko ba lii mën a am tey kon sëñ Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaan suñu borom def la mag mu sax ci lislaam mag mu am njariñ ba sa maam yi lañ nekkoon ak sa waajur ya yàlla bu la ci gën ëppale te ci barke borom Tuubaa te ñu ànd ko ak yow di sant it mbooleem ku fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ndax ku ne xam na ne weeru koor day weer wu jafe la metti la dëkk bi tàng na waaye kenn ku nekk bàyyi koo nga ne fu sori toog ak coono ba yegsi ñëw toog ànd ak noonu loolu ak yéeg ak safoo ak faale mënu ko weesu kon yàlla fay leen ñi ngi sant bokk yépp nag rawatina mbokki Mbàkke Bawol yi ñu ngi leen sant bu baax gis nañ seen taxawaay gis nañ seen teewaay ak seen yéene ak seen jëf loolu ñun ñëpp gis nañ ko waaye yàlla fay leen yàlla dafa leen mucc ak gudd fan ak wér dolli seeni xéewal ba lu ngeen bëgg ci lu baax ngeen def koo ci barke borom Tuubaa sunu xol sedd na bu baax a baax sëriñ Baara Ngom jërëjëf bañ ko tàmbalee ba nëgë ni yaa ko ànd ak nun ci ngor ci jikko ju baax ak bëgg lu baax yàlla su borom fay la di sant mbooleem mbokk yi fi teew wax nañ ko sëñ Mamadou Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax ndax jataay bii yàgg sëñ Mbàkke Juuf la woon ba nëgë ni sonni woo tàyyi woo waxtu nekk nga gën a feeñal cofeel ci kër gi loolu gis nañ ko xam nañ ko jàpp nañ ko yàlla suñu borom guddal soo fan wéral say cër ba yéene ji nga am ci liggéey Serigne Cheikh nga mottali ko di sant képp ku dégg suñu kàddu ci turu Serigne Cheikh Amadou Mbacke Diouf mii di leen yëgal ne njaboot gépp seen xol sedd na seen xel dal na ñu ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba yàlla fi teew déwén te bu kenn ci ñun manqué yàlla dala suñu xéwal nangu suñu jaamu yàlla ci weeru koor bi ci barke borom Touba kon ñu ngi jéggal bu baax ci kàddu yi lu ci dëng baa ci manqué ci mën a waaye Serigne Cheikh moom lépp man na waxtu dog daa jot na ñu bëgg nit ñi suñ jógee fii kenn ku nekk ñu yóbbu la fa ngay doge ñu bokk doglu xéewlu ba ci kanam ñu soog a dellusiwaat na ci baas bi waxtaanu guddi sëñ Ahmadou Ndiaye moo koy def ci ak taalibe kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jaar ngeen jëf. alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi man wala. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyub lislaam buñ jëlee ci suñu xol waaye ci ndigalul kilifa gi jataay bi nuyoo boobu mooy nuyub lislaam bi ñoo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kàddu gi ñu yëkkati nag tey kàddum ndigal bu bàyyikoo ci suñu sëriñ Mouhamadan Mbacke ibnu Gaynde Fatma mu teewal fi xalifatu Daarul Xudoos Cheikh Abdourahman Mbacke Gaynde Fatma muy kàddu yi yoo xam ne nii li ci jiitu mooy sant yàlla suñu borom sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sant Seyxuna Ahmadul Xadim di ñaan suñu borom képp koo xam ne teew nga ci jataay bi yàlla na la suñu borom faxasal mbooleem ay rëcc-rëcc ki bàkkaar waaye yàlla na la suñu borom doyal aw yiw woo xam ne nii ba àdduna sosoo ba léegi lu fi waay def ci lu baax suñu borom fay loolu toll noonu te loolu jëfewul suñu borom na innahu ala kulli shay'in xadir. ñu ngi koy ñaan sëriñ bi nee na suñ Cheikh ñoo ngi leen di sant tey ñaan li ngeen def yàlla ngeen ci am aw yiw ndax taxaw ngeen taxawaay li war mooy ñi wutu ñoŋal ndonal ñiñ fi wutu mu mel ni bis bi ngeen defal suñu maam sëriñ Mbacke Diouf rahimahullah liñ fi def ci aw yiw lépp
ci njàngum alquran xasida ak i ñaan salaatoon yëpp yàlla na ko suñu borom nangu fekk ko fa mu nekk ca miisaanam mu defal ko ko ak mboolem jullit bu nekk barzaq ku mu fa fekk ak fa ko fekk yéen ñi nga xam ne yéen a fi des it di dundal ndono loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla ngeen ko yàgg def yàlla ngeen ko yàgg man te yàlla ngeen day ngërëmal sëriñ maam ak ngërëmal sëriñ Tuubaa mu doon nag ab soññee boo xam ne ni kenn ku nekk ci ñun nañu xam ne bi si mel nii du dara lu dul rek ñu xam ne ay jullit lañu yoo xam ne nii ay taalibi lañu yoo xam ne dara war ñu doon jëfe ndigal ndigal yi nag dara wees jiituwu ci ndigalu borom bi te moo di jaamu yàlla tey liggéey dooloo suñu ñaq tey maandu ci lu suñu yoon nekkul ndax nit ki bu fekkee bàyyi na xel ne lépp loo xam ne génn na ko ci làmmiñam am na ñaari malayka yu toog ci mbaggam di ko bind dana sàmm ay kàddoom maa yalfas min qawlin illa ladayhi raqibun atid kon yàlla nañu yàlla dëgëral suñu kàddu ba ñuy wax lu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm ne bis penc dana taxaw del wax aw yiw te noppi kon nag yàlla nañu yàlla saxal suñu làmmiñ mu dëkkee wax aw yiw te lu suñu yoon nekkul ñu maandu ci sëriñ bi daal nee na ci turu sëriñ Abdourahmane sant na leen gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal suñu borom yàlla na suñu borom nangu jëf ci yàlla na leen ci fay aw yiw àdduna ak alaaxira kon su fekkente ne ni kàddu yi lenn manqué na ci suñu jëmm ji la waaye que mu jógee ci moom ku màgg la ku matal la kàddu ya ñun ñoo lott ci génne ko waaye nam ñu ko dénkee woon suñu làmmiñ moo lott ci génnee ko noonu ñu waxee suñu yéene ak suñu tolluwaay lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko lu ci jub ñu bokk sant yàlla winant bi kon ñoo ngi yemal foofu suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amin barke borom Tuubaa amin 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 ya rabbi amin ñu diwoo